Bonjour patriotes du Sénégal, toujours ci li nga xamante ne moo di conseil des ministres bu tey mercredi 8 mai 2024 ma wax leen léegi monsieur le premier ministre Ousmane Sonko bu mu jëlee kàddu lan la wax defal naa leen première vidéo pour wax leen monsieur le président de la République lan la wax ci conseil des ministres bi. Alors monsieur le premier ministre Ousmane Sonko bu mu jëlee kàddu moo wax na si li nga xam ne moo di conseil interministériel bi ñu defoon vendredi 3 mai 2024 te ñu ci doon waxtaanee campagne production agricole bu 2024 bi nga xamante ne ci la ñu jëm. wax na tamit ne gouvernement bi ñoom pare nañu pour andi li nga xam ne moo di rupture bi. Toujours ci li nga xamante ne moo di mbirum finance yi maanaam xaalis bi nga xamante ne état da ko daan génnee di ko joxe te xamuñu waan fu mu daan jëm wala sax fu mu daan jëm du fu baax fi nee na loolu dafay dàq donc xaalis bu ko état génnee di subventionné li nga xamante ne moo di mbirum mbay mi dina dem fi mu war a dem ñu ko war a jot dinañ ko jot. Monsieur le premier ministre wax na tamit yeneen ministres yi ak monsieur le président de la république ak aussi sénégalais yi ne ñu ngi avancé bu baax ci li nga xam ne moo di mesure yu ñu bëgg a jël pour wàññi li nga xam ne moo di njëkk yi maanaam yu ñuy jëfandikoo muy denrées de première nécessité yi comme ay ceeb diwlin suukar affaire yooyu noonu voilà. mu ne ñu ngi ci liggéey bu baax a baax ñu ngi liggéey tamit ci plan d'action d'urgence su gouvernement bi ñu ngi liggéey tamit ci programme yi ci projet yi ci lépp li nga xam ne mooy gën a baaxal dundu sénégalais yi ak aussi li nga xam ne moo di budget yi. Monsieur le premier ministre yëgle na tamit ne dina présider benn réunion interministérielle maanaam moom ak yeneen ministre pour ñu préparer li nga xam ne moo di aji màkk 2024 bii nii. nga xamante ne le 10 mai donc gannaaw suba la ñu koy def conseil interministériel boobu nee na dinañu def tamit beneen conseil interministériel pour préparer li nga xam ne moo di tabaski 2024 bi conseil boobu le 14 mai 2024 dañ ko war a def. Monsieur le premier ministre ñëwaat na tamit ci audience yi nga xam ne am na ko ak gouverneur bu BCEAO. am na tamit beneen audience bu mu am ak ambassadeur bu Inde foofu ci Sénégal nee na tamit am na beneen audience bu mu am ak ministre boo xam ne moom mooy gérer mbirum mbay mi foofu ci Arabie Saoudite. Voilà monsieur le premier ministre bu mu jëlee kàddu loolu la wax. keneen ki nga xam ne jël na kàddu muy ministre de la communication des télécommunications et du numérique moom wax na ne dañuy taxawal li nga xamante ne moo di projet de Sénégal Connect Park voilà mooy remplacer PTN. Ministre de la santé et de l'action sociale tamit wax na ne ñu ngi ci projet hospitalier yi bu baax a baax di ci liggéey. Ministre de l'agriculture mooy ministre mbay mi moom wax na ne ñu ngi liggéey bu baax sori nañ ci bilan campagne bi nga xamante ne moom la ñu war a jaay gerte gi 2023 2024 ak nu ñuy préparer bu 2024 bi ak aussi nu ñuy defee ba mën a génnee li nga xamante ne loolu la ñuy bay pour jaay ko bitim réew. voilà loolu moo nekkoon communiqué conseil des ministres bi su si xajee rek dinaa leen defal li nga xam ne moo di journal patriotique bi merci.